mu ne fii ci dëkkuwaay nit ñu ñuul ñi ci soowu jant ci gox bu ñuy wax Bawol fi la feeñe ci àdduna dëkk ba mu feeñe nag mooy Mbàkke ñu wax Mbàkke Bawol muy Mbàkke ga ca Bawol waalam xamal ne annahu naka moom xafidahu yàlla na ko dollee wattu allahu yàlla moom du xamala diirub ëmb na bi ci moom ummuhoo yaayam lam tu salli mës sa jullee yow man benn bis bi tayamumin ci ab tiim walam tashrab te mësta naan naxaaran ci bëccëg min zalikal xaamit ci moomee at illaa li xudrin ndara ngir ngànt ilaa an wadaxathu banam ko mucce walam tudixu te mësu koo nàmpal labana janaabatin soowum janaaba fi zamani ridaahihi ci jamonoy nàmpam ga wala baxadat te mësta añe maanaam mësta jëfandikoo rek bi xaraamin ci aji araam kadaaka naka noonu nag furooxu tayyibiina bàngaasi way teey ña tartiibu danañu teey wasmuha turam wa maryamu moo di maryam bintu muhammadin kay doom bu jigéeni muhammad al busubiyatu kay ko jóg busoobe kaanat nekkoon na minan nisaa yi di bokk ci jigéen ña alhaabidaati ña di way jaamu yàlla mashhuratan tey ku ñu siiwe bil barakati ci barke wa salaahi ak yiw ak mbaax wa sadaqati ak saraxe wa fi'alil xayraati ak def ay yiw wal muwaazabati ak taqoo xala taaxatillahi ci topp yàlla tabaraka wa taala wattiqaa shubuhaati ak wattandiku lënt ya laa talbasu du nangoo sol xayra xasliha ndare këccug boppam këcc wala ëcc wëttéen ëcc ko bañ man koo def ay yére mag ñi miinoon nañ ko léegi nag lu bare bari ay machine ñoo koy def waajur wu jigéenu sëriñ bi la ne turam dëgg-dëgg moo di Maryam waaye nag xër gum xër ci yàlla fu mu toll mi ngi ci yàlla ak la yàlla gërëm tax ñu koy laqabale jaaratullah ku ñu wax Muhammad Buso mooy waajuram moom soxna jaara nee nañ boo toppee askanam bu bokk ci ñi sëtoo ci alxasan mi doomi soxna Fatima ak al imaamu Xaliyu mu ne moom nag daa bokkoon ci jigéen ñi nga xam ne dañoo xeroon ci jaamu yàlla siiw ci ak mbaax ak def lu baax ak saraxe sax ci topp yàlla saa yu ne di wattandiku lépp lu lënt ba àgg ci yére yi muy sol moo ko daan ràbbal boppam ndax bëgg rek di jëfandikoo lu ko wóor ne leew na tax nag yàlla defan ci moom barke boo xam ne xamoon nañ ne rek ku yàlla def ci moom barke la ñoo mi ngi lay xamal ne la sëñ bi kat yàllaa ko feeñale ci jigéen ju ràññiku lool ndax nee na yaayam bi mu yëgee ne toll na diggante bana mu muccee jullewu fi ab tiim mooy julliwu fi genn julli goo xam ne da koo tiimal ba tey bëccëg bu ne da ko daan woor su amul ngànt gannaaw bi mu ko muccee itam sëñ bi feeñ ci àdduna mu di ko nàmpal mësu koo nàmpal mukk te fekk mu amee janaaba maanaam amee cangaayul farata loo xam ne lu war a sangu la ba tey diiru mu koy nàmpal mësta jëfandikoo dara lu araam ci genn wet mu ne waaye nag bàngaas bokk ci garab gu teeye teeye gu sell sell
day tey te sell rek ne garab ga. soxna jaara mi ngi feeñ ci àdduna 1833 génn àdduna 1866. waaliduhu waajuram wu góor moom sëriñ bi wakaana nekkoon na aboofu baayam muhammad ibnu habibillah cheykhan di ab sëriñ aaliman bu di aji xam aamilan bu di aj jëfe bi ilmihi ci xam-xamam min al awliya yi bokk ci xeej ji yàlla yi allazina ña nga xam ne lam yu xaalitoo jaxasoowu ñoog annaasa nit ñi moddu minan tey aji saxal bàyyi ko ci àdd mën a yudd minu xalaa qiyaami leyli ci taxaw guddi wa sawmi nahaari ak woor bëccëg saaxiba fatxin tey boroomuk ubbig yàlla wa fuyoo baatin ak ay bëbb wala ay baawaani may wa karamaatin ak ay karaama wa barakaatin ak ay barke daa xuslatin tey boroomuk beru beddiku mooy beru anil xalqi walis mbindeef yi daa muxaalafata amul benn juyoo wala wuute bu nit ñi di wuute fii maa ca la nga xam ne aataahu jox na ko allahu yàlla tabaraka wa taala minal juudi ci ak tab wa tawfiq akuk dëppale ilaa ma jëm ci la nga xam ne yajli bu dana ñoddi ridaahu ngërëmam taala kawe na moom yàlla faiqante aji kawe fi itqaanil qur'aani ci xereñi al qur'aan rasmihi ak bindam wa tajwidihi akuk tajwidam wa maarifati nazairihi ak xam way nuróom nazair mooy bii firi rek ay ndend maanaam yu nuróo yu bokk wa mutashabihaatihi ak way lëntam mutashabihaat nag mooy laay yi nga xam ne seen maanaa leerul naññ ba yomba xamee noona nga xam ne aajo woona ñu amu xam dëgg-dëgg seetantal ko teeylu ko ba am luñ ca mën a wax muhkamaat nag mooy li bokk ci téere bi di ay laay yoo xam ne seeni maanaa dafa leer naññ ba tey nag laay yi nga xam ne ñoo nuroo nga xam ne ku yéexale dal leen di runge maanaam boo leen dee jàng di leen jaxase daañu leen tudde mutashabihaat ba sax am ñu leen di defal ay tënk li ñuy wax ay boole wala ci yenn téere yi ñu ci indi laa yi demee noonu ndax bañ nga runge leen boo ca tolloo wa tilka loolee nag siiratu ajdaadihi mooy doxaliinu ay maamam yaktubu day bind waaxidun kenn minhum ci ñoom al mushafa ab kaamil wala yuraat yéeful gis fii ci moom shaklun ak maska muharrafun bu diguñ jengal bu diguñ yàq wala kalimatun du caageenu ab baat xaarijatun bu di aji génn xaarijatun wala uxraa du caageenu beneen maxtuutun bu di rëdd xaleha ci kawam xala muraqabatil axshaari ànd ak sàmmonteeg fukkeeli laay yi wal awqaafi ak waqaf ya wa ruusil aay ak bopp laay yi wa naxwi dalika ak lu mel ne loolee kama axbarani nam ma xibaare bi dalika ci loolee man koo xam ne yaarifu dana xam siiratahum seen jaar-jaar mu ne waajuru góoru sëriñ bi moom muhammad ibnu habibillah la tudd ñu mene ko Mamor Anta Sali Kan mi ngi feeñoon ci Mbàkke Bawal ci atum 1236 bu dee ci gàddaay gi bu dee ci atum tubaab 1820 mi ngi génn àdduna bu dee ci atum gàddaay gi 1299 bu dee ci atum tubaab
1881 mu ne moom dafa nekkoon sëriñ bu yàlla may xam-xam bu sell bu rafet te mu koy jëfe boole ci yàlla boole ko ci xejjam yi nga xam ne fuñ toll ñi ngi jëm ci seen boroom duñ jaxasoog nit ñi sax ci di woor bëccëg di julli guddi yàlla may leen fatxu may leen ay may yu baawaan may leen ay karama ki barke ñépp maase nañ ci xam li ko yàlla baaxe moom sëriñ boobu ci dëppale ko la mu gërëm fu mu toll rek jëm ci ngërëmam ba làq ngërëmam yàlla defoon ko it muy ku man lool alquran moo xam lu aju ci mbind ma la moo xam lu aju ci tajwid ba la moo xam ràññee laay yu nuroo lool ba nga mën leen a jaxase boo ca tolloo ràññee it yi nga xam ne seeni maanaa leerewul noona ba aajo woona teylu door a xam maanaama te mu ne loolu kat ñi xam nee nañ ma ay maamam it noonu lañ meloon naka jekk dañoo baaxoo ku bokk ci ñoom di bind ab kaamil boo xam ne mbind ma day sell lool rafet lool du ci yàq benn baat du ci yàq genn maska te day sàmmoonteeg niñ baaxoo bind ci juróomeelu laaya ñu wutal ko màndarga fukkeelu laaya ñu wutal ko màndarga sàmmoonteeg daal lépp luy àqi alquran ca bind gaag jàng gaag jàngale ga neen loolu ñi xam nee nañ ma ay maamam itam loolu moo doon seen mbir boo seetloo nag bi mu nee sëñ bi ci boppam ma nga feeñe ci Mbàkke Bawol taxul nag mu wax dat bam feeñ ci àdduna waaye mën ngaa takk rek ne bu dee ci gàddaay gi 1270 la tolloog charan bu dee ci atum tubaab la ñuy faral di wuute tuuti rek waaye mën ngaa jàpp 1853 budul moom it mel nañ du ko sori wa nasha sosu na hada cheikhu bi li sëriñ ataala yàlla doole yàggal allahu yàlla xayaataxoo dundam ga wa muhaadiyahoo te jépp aju noonoon teeg moom amaataxoo yàlla na ko yàlla rey alal kufri ci weddi bu dee ku miin tam njàngum naxu mën naa jàng wa amaata te yàlla na rey moom yàlla muhaadiyahoo aju noonoon teeg moom alal kufri dal di bàyyi amaataxoo bële muy li ñu tuddee istigaal daa xay bëtin mbir mi boroomu tey wa waqaarin akuk wegu wa sakinatin akuk dal wa xayaayin ak kersa dalaa ilul xayri tegtali yiw laa ihatun aji feeñ lañu alayhi ci moom wa raihatul miski xetuk misk almaana wii ngay ko jug maanaa faihatun aji bonni la minhu tukkee ci moom bi maasirin ci ak beriku mba ak beddiku xan atraabihi walis ay maasam mina sibyaani ca gone ya da muraqabatin te boroomu fugloonteeg lir rahmaani ñeel yàlla ki aji yërëme alayhi nekkoon na ci moom ayatun ay màndarga wala ay kiimtaan nuuri yëtun yu ko jug leer zahirat ñu di aji feeñ wa anwaarun ak ay leer ilahiyatun yu ko jug yàlla baahiratun yu di aji not nekkoon na it sosoon na it daa iman te aji sax xala sumti ci noppi fii kulli aanit jëpp jamono xala sumti xala samti ila an balaxa ba mu jot qadra qiraatil qur'aani lu tolloog atum jàng alquran fastaxala te mu soxlawoo bi ci alquran ila an xafidahu ba mu mokkal ko wa arafa te mu xam ahkaama rasmihi attay ak bindam wa tajwidihi akuk tajwidam
wa dabtihi akuk takkam arraslu boo ko déggee rek mooy na ko saxaaba yi binde woon jamono yonante bi sallallahu alayhi wa sallam ñu koy jéem a bàyyi ci noonu ak dabtu nag mooy li nga xam ne dañ ko ci yokk ci gannaaw bi nga xam ne ñenn ñu ne nañuy jàngi rek noonu la ñuy takke seeni tomb ak seeni maskaak yee ca aju bu at xanaxaa te mu xereñe leen kulal itxaani gépp xereñe wa qara'ahu te mu jàng ko ba'da dalik ci gannaaw loolee bil qiraati ci jàng yi asabhi juróom-ñaar loolu nag shinatun jikko la a'rifuha jëj dinaa ko xame min axzam ci axzam shinatun a'rifuha min axzami lépp la wu yàgg-yàgg woo xam ne ku ñu wax abu axzam moo ko jëkk a wax dafa amoon doom ju góor ju tudd axzam bañ ko koy dàkkintale naa ko abu axzam doom jooju nag ñàkk koo déggal lool ba mu faatoo it mu bàyyi fi ay doom yu góor ñu doon ay sët ci moom mii di abu axzam sëtam yooyu nag ñoo xëy benn bis dal ci kawam gaañ ko ba tuur deretam mu ne inna baniya darrajuni biddami shinatun a'rifuha min axzami mu ne sama sët yi tuur nañu sama deret waaye jikko la joo xam ne bettuma dañ koo donne ci seen baay axzam kon dane ñoom ñi dañoo nuru seen baay rek moo tax ñu def ma lii mu ne sëñ bi nag di ko yàlla feeñalee ci àdduna da koo daldi wuutaleeg nit ñi lool ñaanal na ko nag yàlla gën a guddal aw fanam ndax boobu daa fekk sëñ baa ngi fi te ku ko noonu yàlla na ko yàlla rey ci kéefër noonu la ko ñaanale sëñ bi mu ne noonu la sosoo nag ca ba mu dee tur tànk amuk wegu lool amuk dal lool am kersa lool ku ne ko jàkk rek xam ne moom mii ku yàlla def ci moom baax bu ràññiku la su fekkoon ne baaxug biir mën na am xet bañ di ko xeeñ ba muy xeeñ nit ñi ñu ne kon ak baaxam ci biir dafa daan bonni ba di xeeñ ku ko gis baa nga jege ko daal di xam ne moom mi daal baaxug biir ak bitti rek mi ngi ci moom gu yàlla def ci moom ci coobareem mu wute woon ak ñamu tollaloon ci ay tuut tànk daawul nangoo jaxasoog ñoom fu mu toll nekk di wéetal boroomam di bàyyi xel boroomam boo ne ko jàkk gis ci moom jeexiti leer yoo xam ne yu fës la jeexiti leer yoo xam ne màndargay leer yoo xam ne leer gu yàlla la gumu def ci moom la muy doon doon tuut tànk dafa daan téye aw làmmiñam du nangoo wax lu may rek lu am njariñ mbaamu noppi noonu la mel nag ba mata dal alquran ñu daal di koy dalal mu tàmbalee jàng yàlla def mu gaaw a mokkal lool te la man lépp lu aju ci alquran muy bind gi ak tajwid gi ak lañ cey takk ci loo xam ne boroom xam-xam yee ko ci yokk ni bokkul ca bindu saxaaba ya man loolu man gu yéeme yéeme mujj nag far juróom-ñaari xeeti jàngin yi nga xam ne siiw na ma daal taxaw temm ci jàng leen ndax gën a mën a xereñe alquran mu ne lii ma wax lépp nag waru laa bett ndax
nenañ ay ciosanam moy ñamu soxi ko yalla jaarale ko ci ñoom bu feñ lolu mo doon seen bir wa jamaa bolena ba'da zalika ci gannaaw lolé tafasirahu ay tafsir mom alquran al mutaqaddimata yadi aji jitu wal mutaakhirata ak yadi aji mujj wa ta'alaha ti mu yërleen kathiran lol balu bari ila an tabahara ba mu geeju fi maanihi ci ay manam wa jana te mu wat mal nga xamé né nadda dangal na wala reccion na min fu ci mom min majanihi ci ay wattukayam bire bi seeni wattukaay fi leen di jëlé fakana te mu nekkon la yu bara deful mën rawante ak mom fi dalikal maydani ci momé lef wala yashqu te du mëna xotti lo ñeel ko ahadun kenn fi ci mom gubaran pënd fa a'tahu te jox ko allah yalla sirruhu secrem ba fa abrasa te mu feñal ma lo xamne a'wasa tahon na qabli ci bu jëk ibrazuhu ak feñalam wa zaharat te feñ lo ñeel ko balaghatuhu balagam ba wa ijazuhu akuk lotulem mom alquran muni bisañ bi mani alquran nonu ci niñ koy bindé ak niñ koy jànge dafa jublu nak ci mbirum téré tafsir yi dal di boole tafsir yi jëk ak tafsir yu mujj di leen ñër sëgg ca ba mujj def géej guy baawaan ci maanaay firi alquran la ca rëccoon ñu bare bari moom mu dabu ko dara rëccu ko ca mu mujj kenn du jéema rawanteeg moom kenn du jéema àgg fa mu àgg ci googu wàll yàlla defal ko ci secret boo xam ne ña ko jëkkoon xëy na bëggoon nañ koo jot mu tëleen li ñuy wax balaghatul quran ak i'jazul quran maanaam ne alquran rawe waxi mindeef ndax moom wax yàlla ak ni mu yéemoo ba lotal mindeef ci wax lu ko jege yàlla baaxe ko xamal ko ci lu mel noonu loo xam ne daal cër la bu mu ko jagleel rek waaye du jàng rek daal di xam wala ma atqanahu bam ko xereñee itqaanan ak xereñe jaawasa gum jéggina al gaayata dayo ba wa balaxa te mu jot wa balaxa haddan nihayati daytalu yamukaay ba xàkk fa saxna ba'da dalika ci gannaaw loolee xala tahsilil ilmi ci amal xam-xam wa shamarate mu wok xan saaqil jiddi walis yeelu farlu yeel ab yeel maanaam fi talabihi ci sàkkoom ga wa xalaxati mu summi kulla xalaqatin bépp aju mbaa bépp gàllankoor muy lépp lu ko mën a gàllankoor tashxaluhoo boobu dana ko soxlaal dana ko gàllankoor an walis ko fashtaxala mu soxlawoo bi xifzi nusoosihi ci mokkal yaxam ya wa tadqiqi masailihi ak lu ñutu masalaam ya wa mutaalahati shuruxihi ak yër saraam ya wa jaala te mu wëndeelu fi tilkal bilaadi ci yooyale réew li talabihi ngir ko sàkkoom wa ida dukkira ndem tuddeef na la hoo ñal ko xaalimun jenn aji xam bi baladin ci ab dëkk mbaa ci am réew mustahirin bi aji siiwe boo defee mustahirin mu dellu ci bi baladin boo defee nag mustahirun mu dellu ci xaalimun xëy na mën ngaa jàng mustahirun kuy aji siiwe bi fànnin ci fànn raxala mu laxas ilayhi jëm ci moom wa at xanate mu xereñe dalikal fànn boogee fànn alayhi ci moom wa rubba maqtara amaana mu fay xaaliman aji xam wa ajlasahu te mu toogloo ko maaxoo ànd ak moom muddatan ab diir xataa at xana ba mu xereñe
jamihal funoni mbolem fànn ya mumtasilan mbir mi aju topp xawlal qaa'ili waxi aji wax ja te waxe ko ci daaju basiit ne wala yakun bu nekk mukk fànnun fànn waahidun gudi genn shuxulan di soxla laka ñeel la min kulli fannin ta'allam tablughil amala wala yakun laka fannun wahidun shughula ne bi señ bi melé nonu ci xam-xamu tafsir nak da far jubli ci fassiyene matale mbolem xéeti fanni xam-xam yépp amul benn yitte bu may rek jëm ci dajale xéeti fanni xam-xam yépp muy fann gu ne yax yañ ca talif ak sarayaat masala yu janiyaat yépp daal mu jëm ca te yitteem jëpp mu jëme ko ca buñ ko nee sax dëkk sàngam diwa nga fate ku siiwe ak fànn sàngam la mu dogu ci dem ca diw moomee ndax fànn googee mu xam su fa demee taxaw temm ci man fànn googee door faa jóge jaraloon na ko sax bu gisee koo xam ne mën naa jàngale mu fay ko mu toog di ko jàngal ab diir mu doog koo bàyyi nag mu dem ba mujj nag mu dajale mboolem xeeti fànni xam-xam yépp xereñe leen xereñe goo xam ne yàlla rek a xam fam ca àgg am na ku ne woon xeeti fànni xam-xam yi bul ca doyloo benn bàyyi ci des da nga yittewoo xeeti fànni xam-xam yépp dëgg la yàlla moom moo xam lépp waaye nag ab jaam itam dégam xam-xam daa yaatu na jéem rek lu mu ci mën dajale ci xeeti fànni xam-xam yi mu dajale ko fa nawwara te leeral allahu yàlla qalbahu xolam bil hilmi ci xam-xam ba allazi ba nga xam ni huwa moom ni barasul qulubi mooy làmpop xol ya wa fataxate mu ubbi xalihi ci moom fiihi ci moom fa abrasate mu feeñal mu xaddaraatihi yañu suturaalam yan ca làq wa xàllate mu fecci mushkilaatihi way lëntam wa xaasa te mu xuus xalaa maanihi ca maanaam ya al aniqati ya aji rafet wa furuqihi ak xeeti teqaleem ya ak daqiqati aji sew bàyyi aji jan fa shariba te naan min buxuuri ilmihi ci géeji xam-xamam kullu insaanin képp nit wa kaanata nekk ilmuhu xam-xamam ba fil janaani ca xol ba laa fil lisaani du ca làmmiñ wa daa sidxin di boroomu dëggal akuk dëggu wa xasyatin ak ragal yàlla wa yaqinin ak wóolu wa daalika te loolee huwa moom unwaanu ulumi diini mooy adresse xam-xami diine kama qaala ni ki waxe woon baaduhum lenn ci ñoom ne fa ilmu dil anwaari xam-xamub boroom leer ya fii janaanihi nekk na ci xolam wa ilmu dil awsaari xam-xamub boroom bakkaar ya fii lisaanihi nekk na ci làmmiñam wa inna unwaana ulumi diini naka adresse xam-xami diine fi sidxi nekk na ci ak dëggal wal xasiyati ak ragal yàlla wal yaqin ak wóolu mu ne bi sëñ bi yittewoo mboolem xeeti fànni xam-xam yi te yàlla defal ko ca ndam lu rëy rëy mu dajale mboolem xeeti xam-xam yi la ca làqu la ca lënt lépp moom leer ko naññ mu xuus ci biir maanaay xam-xam yu rafet yu jan yu xereñ ya yàlla booleel ko ci xol bu leer a leer na waykat ba waxe woon ne xam-xam bu am njariñ leer lay doon ci xolub jëmm ji xam-xam bu am njariñ nag du weesu làmmiñu ka jàng xam-xam ba mën naa wax rek ci làmmiñam nettali waaye leer du àgg ca xol ba mu ne noonu rek la yàlla dimbalee sëriñ bi
dajaleel ko mboolem xeeti fànni xam-xam yi mu xaraña leen ba noppi nag boole ca xol bu leer naññ boo xam ne dara nekk ci lu may ak dëggu digganteem ak yàlla ak ragal yàlla ba ca dayo ba ak yaqiin ba ca dayo ba ne xam-xam bii moom la amee woon moo tax nag mu nekk naanukaay boo xam ne képp ku mar rek xam-xam ak leer daal di ñëw taataan ci xam-xamam ak leeram ba boo delloo ñuy taataan ci yow xam-xam ak leer waalam xamal ne ann hada cheikha naka bi li sëriñ xafidahu yàlla na ko dollee wattu allahu yàlla lam yasrif mëstawal bëti himmatahu yitteem zamana jigari ci jamonoy ndawe ga illa fi talabil xilmi dara ci sàkku xam-xam walam yastaxil te mësta soxlawoo bi tijaaratin ci yaxantu walam te massa te mësta laal yadduhoo loxoom alata xiraasatin jumtukaay bay fii dahri yi ci jamonoom maha ànn ahla ardihi ànd ak naka ñoñ suufam sax laa budda mënta ñàkk li ahadin ñeel kenn minhum ci ñoom min dalika ci loolu wa yasawi dana yemoo fii ci moom ar rafihu aji yëkkatiku wal wadihu ak aji suufe minhum ci ñoom wala yam naxu te du tere ahadan kenn minhum ci ñoom maalun alal wala jaaxun du caageen daraja wala xëyru dalika du caage lu dul loolee mu ne nag sëñ bi kat dal na ko yàlla dollee sàmm gën ko fee yàggal bul fàtte ne boobu daa fekk sëñ bi mi ngi fi mu ne sëñ bii kat ba mu dee ndaw ak bi mu dee mag ñooyemoo mësta yittewoo lu may xam-xam ak diine pàgguteef àdduna ni ki jaay ak jënd ngir am alali àdduna mbaa di ruuj aka bay aka fàggu ndax am alali àdduna mu su caa jaari benn yoon te loolu li nga xam fii ci waa réew mi mooy seen aada koo seen rek ñàkkul pàgguteef boo xam ne te lay wute àdduna moo xam bay la moo xam jaay aka jënd la nii waaye nga gis kenn te du mi ngi yittewoo métier moo xam ne ci lay fàggoo àdduna waaye moom mësta jaar ci loolu walam yastaxil soxla woo wut bi turuqi ahli tasawufi ci yooni ñooñ tasawuf illa baada tabaxuri dara ci gannaaw géeju ga fil xilmi ci xam-xam ba al zahiri bi zahir bi aji feeñ li ànnal xulamaa ngir naka way xam ña ajmaxoo dogu nañu xalaa anal xamala ci naka jëf min xayri xilmin ci ak xam baatilun neen lay doon waqaaloo te ñu wax ne man bayyaxa ku sànq al usoola cosaan yi tax a àgg xurima kon xañeef ko al wusoola àgg ga xaala wax na baaduhum leen ci ñoom wa kullu man képp koo xam ne yaamalu day jéem a jëf bi xayri xilmin ci ak xam amaaluhoo jëfam ya mardudatun lu ñu delloo lay doon laa tuqbalu defu ko nangu wa qaala wax na it al imaamu ash-Sha'raniyu radiyallahu anhu qad ajmaha dogu na ashyaaxu tariixi sëriñi yoon wi xalaa annahoo ci naka lay mbir moo di laa yajuusu du dagan li ahadin ñel kenn at tasadduru gongiku ba fogaru li tarbiyatil muridina jëm ci tarbiya taalibe yi illa baada tabaxurihi dara ci gannaaw ak géejoom fi shari'ati shari'a wa alaatiha ak ay jumtukaayam mu ne sëriñ bi laata muy jublu ci wàllu tasawuf dafa jiital xam-xamu zahir bi nga xamee ne moo war a jiitu ndax ñoom ñi nga xam ne ñoo xaal yoon tasawuf dañuy wax ne sun yoon wii koo xam ne géejuwoo ci shari'a muy xam-xamu zahir bi njëkk nga ci dugg doo ci mën a am ab cër ñoom ñëpp dañuy maase ci ne ku bëgg a jëf te àndut ak ku xam
mu ngay jéem lu jomb bu xam amul rek jëf du mën a am dañuy wax ne itam ñoom am na yu tax àgg yoo xam ne ku leen sàggane doo àgg yooyu tax àgg nag te ku leen sàggane doo àgg sëñ bi tudd na ko ci ay barab ci téere yi mu taalif dane boo delloo ci mawaaliqu niiraan tudd na fa xeeti cosaan yooyu nga xam ne ñooy tax àgg te ku leen sàggane ñu xañ la ak àgg ne loolu tax na sëñ bi géejoo ne ci shariha baraw ca ñëpp door a yittewoo nag yoonu nit yàlla yooyu muy tasawuf ba al imaamu Shahraani wax ne mboolem sëriñ yi tasawuf maase nañ ci ne kenn warta jéem a yar ay taalibe di leen jéem a teg ci yoonu yàlla lu may danga géeju ci shariha wëlbatiku tarbiyewu ci tasawuf ba àggal nag door a jéem a yar ay taalibe mu ne nag loolu nga xam ni moom la sëriñ yi yoonu tasawuf di wax moo tax sëñ bi jiital rekk xam-xamu shariha ba géeju ca ak lépp lu ca aju door a jublu nag ci seen yoon woowu di ca awaka awale tasadduruhu ak gongikoom wala ak fogaroom li nafil xalqi jëm ci jariñ mbindeefi wa sulukuhu akuk sóoboom falamma at xana ba mu xereñee alxilma xam-xam jala sa toog na li taalimihi ngir ak jàngaleem wa battihi akuk yulleem yulli maanaam tasaare fi sudóori rijaali ci dënni góor ña wa mutaalahati mutawalaati shuruxihi ak yër yeñu guddali ay saraam moom xam-xam wa maarifati raajihi ak xam aji lëng ja minal marjooxi ca lañu lëng min aqwaaliha ci seeni wax wala ma tadallaha ba mu rembatee minal xilmi ca xam-xam ba al zahiri bi aji feeñ wa sharibate naan minhu ci xam-xam boobu xuruquhu ay sadiitam wa wadaxat te leer la day fa moom dala iluhu ay tegtalam wa furuquhu ak ay xeeti teqaleem nadara xool na ba'da dalika ci gannaaw loolee ilaa ma jëm ci la nga xam ne yuslihu dana defar alqalba xol ba min amraadihi ci ay tawatam wa yusaffihi tem koy sellal min awsaaxihi ci ay tiram ay tir maanaam ay salte wa agradihi ak ay xemem téefam fashtaxalate mu soxlawoo bi turuqi ahli tasawufi ci yooni waa tasawuf axasa jàppoon na awalan ci ak njëlbeen at tariqata yoon wa alqaadiriyata wi ko ju qaadir an muridin jële ci ab taalibe li cheikh yi ñeel sëriñ ba siidiya suudaaniyin kuy ko jug suudaan yuqaalu comme def na wax la ñeel ko alxaaju kamara wa adinate mu digal la ñeel ko fii i'taiha ci ak joxam lil muridina ñeel taalibe walaq ya mu taseeg ba'da dalik ci gannaaw loolee a cheikh sëriñ ba siidiya ibna cheikhi siidi muhammad ibni cheikhi siidiya wa katabate mu bind la ñeel ko al ijaasat lijaasa fii wirdihim seen wird ba dama xaala ci gannaaw bu waxee la ñeel ko ko innahu naka moom a xaq moo gën a yeyoo minu ci moom bi dalika ci loolee kama raayit ni ma gise bi xattihi ci mbindam fa makasa mu sax samaanan ab diir indahu nekk na fa moom dalikal wirdu waaye wirdu yu'tihi dana ko jox li muridihi ñeel ay taalibeem wa yasta'miluhu tem koy jëfandikoo wa ba'da dalika gannaaw loolee axasa jël na al wirda wa at tijaaniya wi ko jug tijaan
wala adri duma xam nag xamman ana ci kan axadahu la ko jële woon wa kaanat nekkoon na ak tariqatu tariqa ba at tijaaniyatu bay ko jug tijaan min na turux di bokk ca yoon ya allati ya nga xam ne yuhibbu daana leen sopp wa yusiru te mu leen di gënal min na turux ni def na fi xiya ay waxin woowu daa xaw a naqaree jàng tuuti daa bind wa kaanati tariqatu at tijaaniyatu min na turuq hiya allati yuhibbu wa yusir mu ne nag bi sëñ bi géejoo ci mboolem xeeti fànni xam-xam yi la mu jëkke woon mooy toog nag di jàngale xam-xam boobu di yokku ci wàllu boppam ci xam-xam boobu di ko jàngale itam boole ci ndegam nag sarte ñu waxoon ne balaa kenn dugg ci tasawuf da ngay géeju ci shariha te moom géeju na ci shariha ba toog di ko jàngale dafa daal di dëgmal nag xam-xamu tasawuf mooy lépp luy sellal xol di defar nit ba maneeg boroomam bokk ci xeej yàlla yi ndegam nag sëriñ yi tasawuf yi dañ daan am ay wirdu yoo xam ne dañ koy joxe taalibe yi di ko jëfandikoo sëñ bi moom daa fekkan waajuram nekk ci yoonu xaadir waajuram dal koy jox wirdu xaadir nga xam ne wirdu xaadir la njëkk a yore ndax moom la fekkan ay waajuram ak néebi mbokk yore ko da ko daan jëfandikoo lool nag fonk ko lool tey kum gis am ci yow yaakaar rek ne la yeesalal ma ko tax na mu demoon Ndar seeti sëriñ As Kamara dem tudd alxaaju Usmaan moom daa bokkoon ci sëriñ yi xaadire yi nekkoon foofee ca Saint-Louis muy Ndar muy génn àdduna 1889 sëñ bi demoon na ci moom sàkku ci moom mu yeesalal ko wirdu xaadir wi mu daal di ko koy yeesalal jox ko ndigal ci mu di ko joxaat taalibe yi gannaaw ba it mu dem ci Cheikh Sidiya moomu xam ne siiw na Cheikh Sidiya jox ko wirdu xaadir woowu jox ko ci ndigalul di ko joxaat ñeneen ñi ko yittewoo ne ko sax dangaa baax rek ne naa la ko jox waaye yaa ma ci gën a yey moom mi taalif ne loolu gis naa fa ko Cheikh Sidiya bind wax ko sëñ bi ne ko dangaa baax rek di ma laaj wirdu waaye yaa ma ci gën a yey noonee nag la sëñ bi yooyu rek di jëfandikoo wirdu xaadir yi di ko jox ay taalibeem gannaaw bi jëloon na itam wirdu tiijaan waaye nee na ba tey nag xawma kan moo ko joxoon wirdu tiijaan woowu waaye mel na ne sëñ bi fonkoon na lool wirdu tiijaan woowu li mu ne nag xawma ku ko joxoon wirdu tiijaan woowu daanaka ñi gëstu ñëpp amu ci kenn ku wax kan moo joxoon sëñ bi wirdu tiijaan woowu wa axada jëlaat na ba'da dalika ci gannaaw loolee ak tariqa ba as-saadiliyata bi ko jóg saadil ba tey wala adri duma xam xamman ana ci kan axadaha la ko jële aydan ba tey fasta amalate mu jëfandikoo aljamiha mboolem wirdiya fi awqaat yi ci ay waxtoom wa kaana te nekkoon na kul wirdin yépp wirdi hindahoo fa moom lëxoo di ko ñeel subhatun kurus laa yastamilu boog du jëfandikoo fiihaa ca moom mu xëyrahoo lu may wirdu woowee wa aksaru ma li ëpp ci li nga xam ne yoxti yi daana ko jox li muridihi ñel ay taalibeem awalan ci ak njëlbeen al wirdu al qaadiriyu mooy al wirdu al qaadiriyu wa tijaaniyu ak wu tijaan wa kaana te nekkoon na yaqool di wax ne inna haawulaay ashyaaxa naka yi lay sëriñ ashyaaxoo ñooy ay sëriñam fi awali dahri yi njëlbeenu jamonoom wa
amal aan daal léegi fa laa yuqal di fi wax ne inna lahu naka ñel na ko cheikhan ab sëriñ gayra rasulillahi bu ma yonante yàlla bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam wala wirdan du ceegeen wenn wird gayra alquran dara alquran kama ajaaba naka mu tontoo bi ci loolu alkaafira aji weddi ja an nasraniya kay ab nasraan la anahu yàlla na ko dolli rabbu allahu yàlla koppulaani te mooy koppulaan xiina sa alahoo ci waxtoom ko laajee an cheikh yi si wali sëriñam waxan wird yi ak wali si wirdam fa ajaabahu mu tontu ko bi an ci naka luñ bir la cheikh dit benn sëriñ foo di ko ñeel غير النبي دara yonante bi sallallahu alayhi wa sallam wala wirda te de den wirda la fa diko ñeel غير القران dara القران وكلما رد سايو دلو عليه ci mom السؤال laaj ba la yujibuhu du ko tontu bi غير ذلك ci ludul lolu fa buhita te gelema leef allahi ka nga xamni kafara weddi wonna wallahu te yalla la yahdi du jubal alqawm nit ña az-zalimina ña di way toñ seen bop ci weddi wal ma nga ca saaru baqara laay ba tolloog ñaar téeméer rek juróom fukk ak juróom ñaar mu ne gannaaw wirdu qadir ak wow tijaan sëñ bi yore woon na wirdu saadiliyu ba tey moom nee na xawma koo ko joxoon booy jàng nag irwaaw nadiyum da nga gis mu junj kañ defe ne moo ko joxoon wirdu woowu nga xool nag foofu ni mu yéemoo bi sëñ bi demee ba boole yetti wird itam yett yépp lay boole di leen